Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. ayca mbokkee xarit yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité waaye di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi comme niñ koy defee saa su ne à chaque fois bu actualité amee ñu ñëw seet si coach Assane Ron waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi mais sama frère suma xarit Babacar Diop maa ngi koy souhaité happy birthday to you di ko wax mu dund lu bëree bëri ndax dundam am na njëriñ nit ku yàlla baaxal la Babacar Diop maa ngi lay ziar bu baax coach maa ngi lay ziar. Khalil nuyu naa la bu baax a baax nuyu Sénégalais yëpp nuyu sama boy maa ngi nuyu maam Cheikh Fall maam Cheikh Fall mu yaddaali Fall maam Cheikh Fall di nuyu waa Touba yëpp teg naa ko loxo nuyu suñu galas Amina. képp kuy avocat wala muy procureur nekk Dakar wala juge maa ngi lay nuyu teg ko ci loxo Cissé sama xarit la mu ngi depuis tribunal bu Dakar nee na ma dañuy toog fi ñu toog ci biir tribunal di seen Lutte Motivation. Cissé barki dem ndeysaan ñëw na ba fii Cissé maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa tribunal bu Dakar bu baax nuyu Cheikh Ndiaye sama xarit sama doomu ndey sama rakk Cheikh yow xam nga man xam naa yàlla baax na maa ngi nuyu commandant Ndiaye bu baax adjudant nuyu Dramé ak Habib dugg ci waxtaan bi. am na solo démb barki démb mu nekkoon finalu kalaaf. si diggante Doudou Sané ak Thiatou Yarakh. lamb ji ñoom ñaari mbër ni ñu ko abordé nan nga ko gisee. non combat bi moom lu mënu woon ñàkk la faw mu am parce que lamb ji dafa bëri woon coow Thiatou Yarakh nag nit ku ne am nay mbokk parce que xaj boo gis si kër la dëkk. rempli na contrat ñëw bëri ko ak manière bëri ko xel ak xalaat Doudou Sané gagné na. jeex na waaw. xaaroon nga lool. non man nag waxoon naa ci sama benn xarit fee ñu toog muy waxtaan ma ne ko man su ma yoroon Thiatou Yarakh du ma dem ci sëriñ. du ma ci fay xaalis parce que Thiatou Yarakh daan na Doudou Sané mooy surprise. waaye Doudou Sané daan na Thiatou Yarakh du surprise. dinaa wut sama benn morceau 3 mètres ñëw ngemb bëre li leen sama combat xel ñu fayoon sama xaalis ma dem sama yoon jàmm na ñooy. waaw. instant sanction mënu ci am. si ban côté lañ koy sanctionné. comme avertissement yi. non avertissement yi moom dañuy lekk xaalisam par force moom. loolu règlement la waaye ñàkk bañ a tuus du règlement. sol blouson sol cap du règlement. bu fekkee ne signé woo sponsor. bu fekkoon dafa signé sponsor. daa war a day sol blouson. bu fekkee signé wul sponsor bu ko neexoon sol costume cravate ñëw ci làmb ji. waaw. nu Doudou Sané abordé làmb ji d'accord nga si. non xam nga Doudou Sané poids lourd la poids lourd du jóg bu jógee day woyof. camion ngooñ bu jengee day tuuru. Doudou Sané day yot di bëre. Thiatou Yarakh moo gën a oyof. Doudou Sané noonu rek la mën a bëree direeku dóor direeku Thiatou Yarakh moo gën a mobile moo gën a rapide Doudou Sané nag gis naa loo xam ci làmb ji looloo ko xaw a métti mooy ci dernier quart d'heure bi wàññam na ko benn correction bu dal daal di génn saako yi arbitre souffle fin
moom nag boobu doyulul boobu daa bëggoon xam naa ne arbitre soufflé bay soufflé mu fayu waaye tamit lamb noonu la règlement la. Doudou Sané moo gagné dañ koy félicité Caatu Yaraax noonu la parce que tournoi tamit bu nekkee 8 personnes ñaar ñi dem final jàmbaar lañ. macha allah jàmbaar lañ. mu bëree ñu laaj Eumeu Sène. fan la Doudou Sané jëm mu ne nañ ko jox Franc 10 francs sax Doudou Sané moo leen mën 10 combats. wala fañ borom mbaam lay faral. Eumeu Sène bu waxul loolu lu muy wax. Eumeu Sène Franc problème la kii Doudou Sané problème la. tey day wax Doudou Sané moom man ba gis leneen. loolu du dara ci làmb. koy da ngay jël rek jëmale sa côté. Eumeu Sène day jël jëmale ci côté am rek. waaye Franc moom kaay la ci bët de. Franc de kaay la ci bët moom. nee naa la chaque jour mooy la Franc daa naqaree wutal adversaire. li gone man la man rek. Franc nag maa ko mën ci làmmiñ yomb na. waaye maa ko mën ci biir géew ñaari minutes la yor de fa Balla Gaye toll woon. Franc da ñaari minutes la lay wax. moom Franc tontu na Eumeu Sène nee na buñ mënee sax nañ ko jox ñaari avance yi mu daan leen ñoom ñaar ci benn takkusaan. am na ci droit nit day gëm boppam góor da ngay gëm sa bopp Franc daa gëm boppam dégguy ma la wax Franc daa gëm boppam waaye nag xam nga tamit ak lu mu mën doon rek Eumeu Sène magam la Franc rakkam la bu ginnaaw làmb jàmm tey Franc coow li bari na nii tey ñaanu ma ko yàlla waaye tey bu Franc xewle woon leneen Eumeu Sène dafay jiitu bu Eumeu Sène xewle woon leneen Franc moo fay jiitu maanaam mbër yi ñuy wax nii àggu leen fenn dañuy neexal bis yi jour làmb ji pour tëgg seen i combat rek di ko joxante nii rek waaw Franc nag xale la carrière am mu ci kanam Eumeu Sène moom amatul lu muy perte Eumeu Sène fi mu ne xale bu bëgg mu bëree moom da nga koy neexal parce que fa la toll ci làmb doyen la. mais Franc neen du neexal kenn. waaw léegi du ñu bëre ñoom ñaar. kon da nga jàpp ne ko war a neexal. du ko xalal gis nga làmb bëre la waaye ku daan da ngay rus. waaw tey Franc moo naan ndax Eumeu Sène ba Eumeu Sène lekk avance am. mais coach ñu fay mbër mi ñu ne neexal. non xale ak mag la. xam nga xale ak mag. mag mi def na carrière am ba carrière am jeex. mu bëreeg yow du ko wàññi dara mu ñàkk bëreeg yow du ko wàññi dara yow xale bi bëgg a daan mag mi yaay bàpp mag mi ba dugal ko ci biir pièce bi. Franc tey combat ak Eumeu Sène mën naa taxaw de waaye ci début bi la yàqoo. waaye Franc mënoon naa nooyal ba Eumeu Sène lekk avance bi. mëndil ko yaa Moustapha bi. waaw. Franc ndax mën na perte ba Eumeu Sène. non ay bu demoon combat bu demoon ko taxaw. non ay am na perte bi moom dépendre si mu ngi dépendre si bopp Eumeu Sène rek te Eumeu Sène moom dootul gone ci làmb. Eumeu Sène yaakaar naa ne mbër mënatu ko wax loo xam ni mën ngaa yàq moralam. Eumeu Sène dootul Eumeu Sène bu fekkee benn wax mën naa yàq bopp Eumeu Sène matul lu mu doon. Eumeu Sène bëri na 20 ans de carrière. kon Eumeu Sène tey amatul lu muy perte. Eumeu Sène bu yeewul ci làmb. amatul xel kon jaru ko. ni Franc di bëre arrangé na Eumeu Sène. non Franc moom de luur bu gaaw la xam nga Franc li tax mu naqaree bëral mooy luur bu gaaw la. luur bu oyof la te mën naa bëri te loxo bi diis na. tubaar bi ne pire day dóor day ñëw te bu jàppee day fiile. wala mu jàpp daw sol la naax bu takk kooku mu ci moom day xaw a jafe. mais est-ce que Franc ak Eumeu Sène gënul neex Balla Gaye Eumeu Sène. non Eumeu Sène nee na bëriwul ak Franc. Eumeu Sène nee na bëriwul ak Franc loolu combat amatu fa. fi ni kay Balla Gaye Franc. combat boobu bu fekkee ne Balla Gaye mën na ko may chance. lamb ju neex la. mais loolu ñu nangu Balla Gaye Franc nanguñu Eumeu Sène Franc. non xam nga Eumeu Sène moom nee na du bëreeg Franc. Balla Gaye waxul du bëreeg Franc. xam nga Balla Gaye waxul ci làmmiñam ne du ma bëreeg Franc. waaye Eumeu Sène moo ne man bëreewu ma ak Franc. ay mbokki Eumeu Sène na moom bëriwul ak Franc. kon boobu combat mënut a taxaw. Eumeu Sène jël na risque may benn xale chance muy Sa Thiès. Modou Lo jël benn risque may ñaari xale chance. Balla Gaye may benn xale chance risque ngiro léegi Balla Gaye na tollantiwaat ci xale yi mu nekk 2 muy 6. Gris Bordeaux may na benn xale chance demul. Tapha Tine bi na may benn xale chance mu nekk 2 6 boo tegaatee 2 mu nekk 8 12. noonu la. am na solo mais ki nga xamante ne mooy Balla Gaye keroog Lac de Guiers numéro 2 dafa génn. prison. ñu gis mu def communication ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo. après loolu coow li bëri ñu ne lu tax mu remercier ki nga xamante ne mooy Modou Lo. tuddul Balla Gaye 2. coow li bëri naam ak ndàngam est-ce que communication foofu waroon na faa am. la mu saf ka ko macca ko xam. la mu saf ka ko macca ko xam. Lac de Guiers moo nekkoon 100 mètres man nekk ma woon 100 mètres xëy na la ko Modou Lo defal 100 mètres. fa Modou Lo jaar ak moom 100 mètres. ba mu wax ko moom moo ko xam. la tere ñëw Balla Gaye 100 mètres nag loolu xaw ma ko man
parce que Balla Gaye jamono yi Lac de Guiers nekk si kaso bi mu ngi ci préparation combat te génnoon na Sénégal te mënoo jógee France ñëw Sénégal di préparer combat c'est que sénégalais yi nañ bàyyi dugal foofu benn dugal terme foo xam ne xaju fa. tey Balla Gaye mooy Lac de Guiers mooy Balla Gaye ñoo bokk seen géejawaay xam man su ma waxee ñu ne Assane Ron daa bañ Balla Gaye daa bañ lii ku bëgg géwélu Balla Gaye wala nga bëgg géwélu Lac de Guiers wala géwélu Modou Lo nga dem wuti ko man du ma géwélu kenn man ñaari pël ma jur sport ma boole ak ñoom ak li mën a am géejawaay ñoo ko bokk bañ na ko ba sax waykat yi buñu daan way dañ naan Lac de Guiers deux doomu nday Balla Gaye kon loolu yoonu kenn nekku ci Balla Gaye bi Lac de Guiers yi am problème moom daa jël vol dem France préparé ji combat la ko Modou Lo defal nag ba mu tudd ko mënaat la xam mënaat moo xam la ca baaj ba moom mi naan ba ca ban ba ak kay noonu la demee. le fait que nga dégg Lac de Guiers communiqué ne Modou Lo taxaw na ma jàppale na ma affaire yooyu te ñu nekkoon ay adversaire yooyu nan la def at tamit lan nga ci mën a wax ci côté sport tamit. xam nga Modou Lo Lac de Guiers 2 ay adversaire lañ waaye ay julit lañ ay mbokk lañ ay dëkkandoo lañ parce que julit la kii julit la rek ay mbokk lañ dañ naan mbokk deret amul bis bu ne nga gis nit feebar fii mu dem hôpital benn ñu ki mu bokkal ndey ak baay du ko may deret kon julitay mbokkam. Lac de Guiers am na tolof en tant que julit Modou Lo dimbil na ko en tant que julit loolu kese la waaw. amul leneen nit nag ku la defal lu baax boo ko gërëmul doo gor. waaw parce que tamit sànq jëf baaxul. nit su defee lu baax rek neel diw Modou Lo def na lu baax. kum naqari nag wala ngay siis sa problème la. yii situation ak ci lu mu nekkoon moom Lac de Guiers 2 bu mu génnee. ban jàngat la ci war a am. mooy gën a yaru gën a am xel gën a vigilant gën a moytu parce que fotaat ma tay la waaw na gën a xoolaat boppam rek. taar la nit public la sénégalais yi bëgg nañ ko am nay mbokk am nay xarit mu gën a xool fi mu teg tànkam rek parce que boo góorgóorloo yàlla dimbali la bay say oom kese. potentiel adversaire Lac de Guiers numéro 2 parce que dañ ne Gaston Production actuellement moo ngi pare na pour jox avance ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers ñu mën a bëral ci ay ponkal. Lac de Guiers Franc combat la. Lac de Guiers Serigne Ndiaye bu Fass combat la waaw. est-ce que dina nangu jël Serigne Ndiaye. non Lac de Guiers instant bi amul lu muy bañ. loolu VIP la. instant bi yorul xaalis Lac de Guiers yorul xaalis fi mu toll nii. yorul xaalis rek dafa war a jël combat. yorul xaalis Lac de Guiers daa yorul xaalis fi mu toll nii. Lac de Guiers dina tëdd 3 mois génn ñu ne la 40 millions yi wala 50 doo ko jël kon amul li mbokk. mais Lac de Guiers Franc. Lac de Guiers fi nii bu bëriwul ak Franc ko muy bëreel bu bëreeg Serigne Ndiaye ko muy bëreel. moog Tapha Tine revanche. bu Tapha Tine bëggee combat la bu Tapha Tine bëggee moom làmb ju neex la ñoom ñaar. Lac de Guiers Tapha Tine bu Tapha Tine bëggee combat la bu fekkee Lac de Guiers bëggul tamit du combat. waaye Lac de Guiers mën na bëreeg Tapha Tine mën na bëreeg Franc mën na bëreeg Serigne Ndiaye. waaw loolu combat la wala mu may xale yi chance moom bokk ci D2 yi waaw. coow yënguwaat na de muy titre ampleur ak roi des arènes. ampleur bi nag génn na def communication dal ci ki nga xamante ne mooy roi des arènes bi. ne bëri na ñaari yoon mu duma ko nangam ak nangam. nan nga gisee communication Balla Gaye ci kanamu Modou Lo. xam nga ñun ay sénégalais lañ ay olof lañu. boo waxee rek xam nañ fi nga jëm. nangu ndogal nag day noppal xol ak xel ak yaram. Modou Lo mooy roi des arènes loolu yàlla dogal. roi des arènes mooy taaw ampleur mooy caat. roi des arènes mooy taaw ampleur mooy caat dañ ko dindi boo demal 97 ñëw da ngaa déggul ampleur. roi des arènes laa ci Manga 2 looy dégg. roi des arènes ci Yékini looy dégg. roi des arènes ci Balla Gaye looy dégg. roi des arènes Eumeu Sène roi des arènes ba Modou Lo roi des arènes ampleur kañ la xew. yàggul li ñetti weer wala ñu weer ak genn wàll kon roi des arènes mooy taaw ampleur baax na parce que lu yokk làmb la waaye nañ bàyyi ni meloon rek. mais gars yi nañ Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yoon waaye moo ko topp loolu di nga ko dëgg. waaw Balla Gaye moo daan Modou Lo ñaari yoon waaye Modou Lo day jeeg bu jar daa lambul rek mbër mu lambul rek la ñuy def noonu bu doon Modou Lo def fi daara ab yambar la ab cuune la wala mooy ab pataas kenn du ko toppee noonu waaye mu daa wane preuve Modou Lo nag moo doon moom du ma bëreeg Balla Gaye. dootoo bëreeg. Balla Gaye moo ko mën daan na ko ñaari yoon. na Balla Gaye xooli fee Modou Lo xooli fële loolu mooy làmb waaw moom Balla Gaye daa war a nangu ndogal lii moo mën ba Modou Lo fuuf daan na ko ñaari yoon
na ko bàyyi xooli fële Eumeu Sène moo mën Balla Gaye daan na ko ñaari yoon na Eumeu Sène bàyyi Balla Gaye xooli feneen ñu def grand contre petit bu ñu bëggee lamb ji neex laa wax de nañ def la grand contre petit. kon est-ce que jàpp nga ni Balla Gaye xelam moo ngi ci roi des arènes bi ba tey. moom bu bëggee jël empereur bi te ko ci kaw roi des arènes kay xelam moo ngi ci roi des arènes bi roi des arènes baax na loolu waaye bu ne la lamb ji tey boo jëloon 100 litres boo nee 90 yëpp roi des arènes la ñuy rêvé. mais ampleur bi da ngay fay. ampleur bi baax na di nga am 3 millions di nga am jimbo di nga am boisson di nga am yooyu nokkos yooyu yëpp. waaye man boo doon mbër roi des arènes bi laay rêvé man roi des arènes boo ko tegoon tey teg ampleur roi des arènes laay jël. mais bu fekkee yoroo xaalis rek. ban roi des arènes moo torox fii Sénégal. ñi fi jël roi des arènes ñëpp am xaalis. mais kii fii moom da nga am salaire. salaire yu xoolal bu kuy fayee ko 100 millions 3 millions par mois yokk ko wàññiwu ko mu ngi mel ni saako mu ngi mel ni camion suuf nga yokk ci peel Modou Lo 3 millions lu mu koy wàññi. Eumeu Sène 3 millions lu mu koy wàññi. Balla Gaye mi sax 3 millions yi ñu ko jox da koo maye kon kay ampleur mooy loolu. kon daal combat wu Modou Lo ak Balla Gaye de troisième fois d'accord. bon combat Modou Lo Balla Gaye boobu jeex na Modou Lo Eumeu Sène Balla Gaye yooyu jeex na nañ def grand contre petit. bu ñu bëggee làmb ji neex. jël xale yi may leen sens. mag ñi jël xale yi may leen sens xale yi jéem a jeexaat ak mag ñi. ñu xool ba xam ni Yékini génnee ndax mag ñi dañ ko génnee. ok mais Balla daa am nu mu communiqué nee na à chaque fois bu bëree daan dafa waa parcelle daa am nu ñuy communiqué xam nga dafa mel ni dañ ko jéem a zalu quoi affaire yooyu. ndax ndam lu muy am. xam nga Sénégal ñi war a wax duñu wax. doo dégg Modou Lo wax Balla Gaye wax bu ñaaw. doo dégg Balla Gaye wax Modou Lo wax bu ñaaw. à part lamb mbalagante la ñuy mbalagante ku ne wax sa xalaat ci lamb. supporter yi nag ku neex am nga droit dem saaga kee dem saaga kee te loolu du teggin. tey mën nga supporter Modou Lo. du tee nga yaru. mën nga supporter Balla Gaye. du tee nga yaru. ndaga man mii la ñuy saaga man. te man du ma Balla Gaye. du ma Modou Lo ndaga man la ñuy saaga waxuma la ak mbëri. ñu dégg Eumeu Sène ne bëri na titre roi des arènes. ampleur bi la bëgg a bëre. waaw. ndax di nga nangu Eumeu Sène dugg ci Balla Gaye numéro 2. non xam nga Eumeu Sène daa am lu mu ñam mu neex. te Eumeu Sène dafa jàpp ne moom ci xelam. xale benn mag ñett la. moo tax bu duggaatee foofu day ma daan xale benn mag ñett. Eumeu Sène loolu la leen bëgg a tegal. xale benn mag ñett waaw foofu laa yem rek fere. daan na Sa Thiès benn yoon. mag ñett la yéen mag ñett la bëgg. daa war a tollandiwaat. waaw mooy xale benn mag ñett loolu la Eumeu Sène bëgg. mais jàpp nga bu ñu bëriwaatee mën na daaneel Balla Gaye. Eumeu Sène mën na daan Balla Gaye mën na ko daan. lamb la rek c'est le meilleur gagne. état bu Balla Gaye indi. Eumeu Sène newul ci état moom. macha allah. waaw jeex na. Eumeu Sène am na doole. te Eumeu Sène mi nekkoon mbërëkat léegi mbër la. Eumeu Sène xanaa amul ne Eumeu Sène coow lee baraay Modou Lo moo ko def mbër. combat ak Modou Lo ci la jàngee àdduna ca la xamee luy làmb tur yi mu daan bàyyi yëpp ci la ko fàtte. Balla Gaye ban problème lay am à chaque fois buy day ak Eumeu Sène. non Balla Gaye dañu jox ci Eumeu Sène cër. boo xoolee combat Balla Gaye Eumeu Sène yëpp Balla Gaye mooy gëdd Eumeu Sène un peu Eumeu Sène daw riposté suul Balla sànni ko sa long mu sànni ko sa droite remise ko laaw gauche daw jaar ci flanc bi. macha allah. tey combat Balla Gaye Eumeu Sène bu taxawoon tey dinaa ne Balla Gaye bu sa combat ak Eumeu Sène taxawatee bu su arbitre ne pire dajul. waaw ñaar yoon ngeen bëre. ñaar yoon. ku dàq sa morom. Balla Gaye mooy gëdd Eumeu Sène. Eumeu Sène sàcc ko daan ko. nga def ko ñaar yoon mu daan la ndax boo ko ñettalee mu daan la. leneen la ñuy wax. waaw football 4-3-3 am na waaye 4-4-2 am na de 4-5-1 am na. benn galañ rek. non gars yi loolu jóge nañu fa de. am stratégie la. léegi taas mba taas la. fu may jeexale yow mooy ki nga xamante ne mooy Prince keroog bëri na ak Jokkel keroog nan nga gisee taxawaay Prince ci làmb. non Prince xale la pour man sax Prince nekkul mbër. waaw parce que li ci kanam moo la gën a garaaw. instant bii dafa toll ci xale. te dafa mat mbër te am na ndoxtu. xam nga li gën a jafe ci làmb njool mu mën attaquer mën défendre te njool muy song daa naqaree calcul ci biir géew. Jokal nag amul lu muy perte boo demee essence Kër Massar léegi mu rombal ak kalandoo bi daa Jokal moom amul lu muy perte moom day liggéeyanti lu mu yóbbu kër ga te wax nga dëgg. làmb boo toogee ci fekk carrière da ngay woo xale yi di lekk 23 millions
benn 4 millions dem lijjanti sa bopp presse ma koy wax na gën a entraîné gën a yokk doole. mais bu gars yi ne amagul adversaire am ba tey. non taay bi la rek nag taay bee tax ñu amagul adversaire waaye xale la presse ñi muy bëreel ay moromam lañ presse ñi muy bëreel ay moromam lañ c'est que taay bi ak vivacité bi ak bëre bi moo tax ñu ne amagul ay moromam parce que bu fekkee yow njool nga boo ma songee ma mbot la wala ma xàttar bi la wala ma faqat la ma fàq la bu ma la songee daw takk la weñ la nga tëdd ah bu yàggee day nooy ba puta mu ngi bëgg a nooy mbaa mu nooy ba pare. lan la war a éviter. ne bañ a juum ci làmb rek ne bañ a yàkkamti rek presse bu yàkkamtiwul xool carrière am ëllëg dañ koy dégg Pikine incha allah. ok na am encadrement bu xam làmb te mu bañ a yàkkamti ba mu bañ a yàkkamti rek te entraîné bañ a naagu parce que làmb tamit amul naagu de làmb jinne la. fi ngay naagoo ne fi lay baaxee fa lay bone. ok waaw. maa ngi lay kontaane di la jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. waaw maa ngi nuyu Sénégalais yëpp nuyu Seyna sama doomu ndey sama xarit nuyu ma bir yëmbal nuyu adjudant Sène bu baax a baax nuyu Asi Ndiaye depuis Police Thiaroye Asi sama xarit la ba mu jàppee ba tey bàyyiwul Asi maa ngi koy bëggee bu baax a baax di wax Baye Fall nag sama gars yi nekk Italie Espagne Europe na leen safar gi jub si na ñun ay Baye Fall lañ na gars yi jàpp ci paasu màggal gi waaw kese waaw maa ngi nuyu gars yi ne Europe yëpp rek maa ngi nuyu ñëpp benn niveau laa doon wax nag mooy Pape Thiam égul Papa Kane ak X9 na leen jox combat entraînement dafa metti waal bu raax Makat Mbeng na jox Pape Thiam bu égul Papa Kane combat ak Thiaw X9 maa ngi nuyu Madiaga bu baax nuyu Babacar di nuyu commandant Dieng bu baax a baax maa ngi koy nuyu béex lépp tali bu mag yaa borom technopole yaa yow loo deful baaxul nuyu Seer Ndoye Baye As Abdou Ndoye maa ngi tëj kàddu yi jégalu Sénégalais yëpp ok